rahmatullahi wa barakaatu sama gaay siyaar waat naa leen bégal leen màggal leen di leen bégal lu bëre saa su ne waaw di wax na tey am naa lu ma naqari quoi am naa lu ma naqari lu ma metti trop loolu moo di lan mooy suma mbokk yi nga xam ne suma mbokk sénégalais yi sumay mbokk xam nga ñi nga xam ne ñoom ñoo jóge woon Brésil doon dem fee nu ngi koy waxatee doon dem Amérique xam nga financé ci yoon bi lu bëree bëri xam nga am naa ci benn élément léegi damay bàyyi Habib Sylla may leen élément bi waa ji wax leen ñaata la financé ci yoon bi waaw su ko defee ngeen xam ne waaw loolu daal yomb daal su ba may leen ak Habib Sylla mu jox leen élément bi sa waay wax leen ñaata la financé ci yoon bi ma ñëwaat incha allah. yoon bi liñ ci dépensé bari na trop bu ma waxee dëgg rek xam naa ni de 10 000 à 15 000 dollars am nañ yaakaar ni moom ñàkk nañ ko ci. am na ñu ñàkk 10 000 am na ñu ñàkk 15 000 dollars waaw xam naa bu ma koy xayma ci CFA xam naa ni 7 millions waaw ay 7 millions yooyu am naa yaakaar ni toll na fa daal ay 5. dana ko gisandoo di wax rek ne xam nga loolu bi daa wallaay dafa métti quoi dafa métti trop puisque yow nga financé ci yoon lu toll ak ay 7 millions CFA xam nga ak lu métti li nga dund xam nga daj lu méttee xam nga dem ba foofu noonu yaakaar ne yow foofu nga war a tekkee xam nga ñu jàppale indiwaat la Sénégal xam nga ne loolu métti na quoi métti na fa métti yam foofu la commencé yàlla xam na loolu noonu xam nga mais dama fi yam ak yéen nag dama koy bàyyi ak yéen Habib Sylla mayaat ñu beneen élément ñu seetaan loo ko waa ji wax leen bi mu nekk Costa Rica xam nga naka la ak ndax am na ñu fa nekkoon ñoo xam ne si nii lañ fa dund ak xam nga pour nga jàll foofu noonu tamit naka lay demee ak yooyu noonu waaw. ci dëkk bu ñuy wax Costa Rica moom it metti woon na ndax dañ ko baare woon am na ñu am foofu 2 semaines 3 semaines doo am loo lekk benn instant dangay ci mbedd yi ngay fanaan benn instant bu ñu la yónneewul xaalis sa famille yi nekk fii Sénégal ñoom ñooy sacrifié wu ut xaalis bu bari yónnee la ko ci ngay doog a mën a continuer sa yoon. dem beneen réew aussi réew biñ ci teg muy Nicaragua nga xam ne président bi moom dafa waxoon ni bu africain jaar ci digg dëkk bi day. xam ngeen ne xam nga comme que président bi moom moo wax ne mu ne bu nit ñuul jàll fii nii xam nga loolu métti na xam nga mais clandestin moom wax dëgg fi yàlla suma mbokk yi ñoo ngay def de xam nga ngir bëgg a tekki moo tax ñu di ko def wante tamit loolu du affaire bu métti la daal affaire bu métti la parce que xam nga. benn instant yi soo xoolee ñooñu ñi nga xam ne ni ñoo nekkoon Sénégal fi ndoon nii tane nañ leen parce que li tax ñu tane leen mooy ñooñu demuñu woon te ñooñu 7 millions yooyu noonu nga xam ne ñàkk nañ ko ci yoon bi 7 millions yooyu noonu suñ ko yoroon Sénégal xam nga soo mën nañ cee def loo xam ne si ni doo di xam léegi nag ñoo ñëw Macky Sall di leen proposé ay mbay ak ay affaires yooyu noonu xam nga ak seen coono bi ñuy daj ci léegi yaa am gën a xam nga ne loolu dafa doy waar quoi. xam nga mais benn instant nii moom am na xalaat bu mu bëgg a jox Sénégalais yi am na loo xam ne nii loolu la bëgg a wax Sénégalais yi léegi damay bàyyi Habib Sylla mayaat ñu élément boobu ñu seetaan ko après ñu ñëwaat may wax doomu Sénégal yi bëgg a def trajet boobu mooy nañ am ak dal te xam ne affaire bi metti na trop lépp lu ñu am ñu jàpp ci gëm ko wóolu ko gëm liggéey boobu te xam ni génn bi metti na trop donte. kon sama gars yi kon yéen a ko gisandoo dégg ngeen lim ñu wax li mu wax Sénégalais yi xam nga mais affaire boobu moom dafa métti trop mais man xam naa ne kon fii laa leen tàggoo ba nekk si vidéo waaw vidéo bi su la intéressé mën ngaa abonné xam nga mën ngaa abonné su fekkee ne tamit danga ma bëgg a xool Facebook da ngay bind Ousmane Sylla soo bindee Ousmane Sylla xam nga di nga ma gis ci Facebook bi waaw mooy logo boobu nekk ci kanam rek ak xam nga. waaw bi ma commencé logo boobu mu wane xam nga waaw loolu mooy sama YouTube beneen bi tamit mooy sama Facebook xam nga waaw incha allah xam naa ne beneen vidéo rek dinaa ñëwaat comme la ma leen waxoon ko vidéo ba la passé ne leen Mali ak Niger ba Libya li fa xew yëpp dinaa leen ko tegal ak tamit Algérie dafa am gars yi fa bëgg a jaar xam nga wala ñu bëgg a jaar Libye wala mbokk ñi nga xam ne dañoo am mbokk ñu nekk Libya parce que nee naa leen suma benn boy fii nii xam nga benn xaritam dafa faatu woon foofu noonu ca kooku ni mu faatu woon foofu mooy dafa nekkoon ci caat place bi doon wut liggéey ay booy asma ñëw jël ko foofu noonu yóbbu ko léegi bi mu xamee ne
gars yi dañu koy agressé xam nga si la wàcc ci pick-up bi fekk pick-up bi mooy leen daw lu bëri xam nga bi mu wàccee nag ndekete bopp bi moo jiitu quoi xam nga noonu la faatu xam nga bu yaa mu nekk affaire boo xam ne affaire bu métti la xam nga mais dinaa ci ñëw gën leen wax xam nga ñi ci am mbokk yoo xam ne ñoo ngi Libya suñu liggéey ñu xam nan la ñuy dencee seen xaalis suñu demee caat place bi tamit ñu xam nga ñen ñoo leen di jël foofu noonu ak yooyu noonu daal daf cee am solo incha allah xam naa ne di béggee Habib Sylla moom mooy defar affaire yi xam nga yaa am gën a xam moom moo koy defar noonu ba mu naaj noonu waaw di nga béggee lu bëree bëri di béggoom ñëpp rek yaa am gën a siban xam naa ban next vidéo incha allah waaw di leen wax ne xam nga man ngeen a abonné ngeen xaar ma foofu noonu yéen ma gën a xam man ak yéen ñoo faran waaw ca vidéo bi tamit may ñaan ku ko jot tamit nga partagé ko merci beaucoup jaajëfate Boy dañu espèce nañu pousse dama soxla espace ñi xuus